boy Café Touba yaa ngi seet gis téléphone bii rek tey information bi lu mu wax lu journal yi wax. ah Pulo dara changé wul comme d'habitude rek ay coronavirus lañu sonalee nit ñi xam naa ni ku leen topp moom doo liggéey. seet coronavirus o ɗum moƴƴaani ɗum koko topp doo liggéey coronavirus bi léjal nañu war na dem yoonam mu bàyyi ñu noonu. mais Pulo lebal ma foofu suukar gën wàll liibar waay. hey boy Café Touba déggum li nga wax waxaatal ma dégg. mais Pulo ma ni nga lebal ma suukar gën wàll liibar ma sàppali. kon dem kam doo sàppali suukar ana li nga jaayoon dem mënoo see jënd suukar nga naan lebaluma la an ka tiriyan yow tiriyan boy yow doo fay bor nga nekk fii naan da ngay leb. noo xoolal tey du fanaan jàpp ci rek avant may wàcc dama lay jox. hey boy Café Touba léegi jeex du ma moom sumu lebaluma la mais lebalaa ni mu lebaluma la. salaamaaleykum ça va borom boutique na nga def. maaleykum salaam alhamdulilah mbaɗɗaa na nga def. waa góor gi est-ce que mën naa xam lu tax takkoo sa masque yow feebar coronavirus moo ngi lëmb dëkk bi client yi di fi ñëw suba ngoon gu dégg bëccëg takkoo sa masque foo teg loolu. yow loo muy takk masque lu sa yoon yow yaa kan boo mu wax man takk masque boo jënd nga jënd boo jëndul nga dem si yoon yow mii sax nu ma la gisee daf mel booy liggéeyul loolu boo jëndul war ngaa cigarette ngay jënd nga dem tux jaayuma la demal man sax dum jaay cigarette demal si yoon jaayuma la war indi lam problème demal si yoon. hey bul ma fontoo c'est la police génnal sa masque wala ma yóbbu la na gaaw. hey vendeur de café taxawal foo jëm hey taxawal hey arrête-toi jeune homme. waay booy Café Touba ndekete nii la mu nee daw bàyyi mu tëj balaa policier bi di ñëwaat xaaral léegi mu tëj. hey taxawal hey arrête-toi jeune homme. waaye Diallo da ngaa teg doo ma jaay kaani bu sew. waay ban kaani policier baa ngi noonu toggal si ceeb bu amul kaani bi subu woppam kajal ma daal.